أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi kon tey ñoo ngi fas yéene waxtaane lenn ci pas-pas yu juunu yi nga xamee ne waa Màkka ak li ko war façon nañu ko ci li nu gëmoon laata yonent bi alayhi salaatu wassalaamu di feeñ ndax ci xeetu arab ak askan yi ni ñu ko xaajale ci ni ñu magante ci histoire foog naa jotaay bu njëkk ba maa ngi doon leeral ne ñett lañu: arabun baida, arabun aariba, arabun mustaariba. bu fekkee ci wàllu pas-pas nag amoon nañu ay xeet, am ci ñoo xam ne xeet lañu woo xam ne dañuy weddi yàlla, weddi dee dekki, gëm ne dañuy sax ci jamono wala nit ñi bu ñu faatoo ca melo woowee dañuy wéy rek, amut bis boo xam ne dañ leen di dekkil. jàpp ne it jamono ci jëmmam moo fiy jëlee ñenn ñi, waaye amut lenn loo xam ne moo fiy jëlee nit ñi ñu naan malakul mawti wala nangam. alquran a ngi àddu ci loolu di leen dànkaafu: wa qaalu ma hiya illa xayatuna dunya namutu wa naxya wa ma yuxlikuna illa dëhru. ñoom day nee nañu dund gi daal fi am, dee ak juddu, dara jëlewunu fi luñ naan malakul mawti wala lu ñu demee. jamono daal moo ñu fi jëlee, ñooñu la ñuy wax dëhri yoon. am ca kuréel goo xam ne nangu nañu ne am na ku ñu sàkk muy yàlla, waaye lañu mënta gëm moom mooy bu ñu deewee dañuy dekki. ñooñu it alquran dànkaafu na leen ca suratu qaaf fukk ak juróomeelu aaya ba: afaayina bil xalqi lawwali bal hum fi labthin min xalqin jadid. waa ñoom ndax dañoo jàpp ne dañoo lottu ci dekkal nit ki, te ñun ñoo ko sàkkoon ca sàkkin wu njëkk wa. léegi ki nga xam ne moo sàkkoon ci sàkkin wu njëkk wa ana nu muy lotteekoon ci sàkkaat ci dekkalaat ko. nga xam ne defarub oto, tulier ab oto, defarub oto da ko gën a yomb. oto bu def accident nga fexe ba muy dawaat, waaye kere ab oto lu amutoon nga fexe ba defar oto buy daw nag moo gën a jafe, te loolu la yàlla def. kon naka ngeen di weddee ne bu ngeen dee deefu leen dekkalaat? am ca xaaj boo xam ne ay xërëm lañ daa jaamu. xërëm yi it dañ ko jagleeloon xeet yi, xeet wu ci nekk ak sa xërëm ba ngay jaamu. xërëm ga ñu wax wudd te alxuraan tudd ko, giiru kalab ñoo ko moomoon, nekkoon ca dawmatul jandal. suwaa te alxuraan tudd ko, waa Huzayl ñoo ko moomoon. yaxuusa ak yaxuuqa bani madhaj ak waa giiru yaman yi nee ñu ñoo ko moomoon. nas nee nañ zilkila ga nekkoon ca suufas ximyar ñoo ko moomoon, daa ko jaamu. yaxuuq Hamadaan ñoo ko daa jaamu. laata Thaqif gane woon ca Taif te Xajaaj ibnu Yusuf Thaqafi bokk ca ñoo ko daa jaamu. Uzza Quraysh ñoo ko daa jaamu ak waa Kinaanata. Manaata Awso Xasraju ñoo ko daa jaamu. Xubal nag mooy yàlla ji nga xamee ne ci ñoom, wala xërëm ba nga xamee ne fi ñoom moo bi gën a màgg, nekk ci biir kaaba gi, nekk ci digg kaaba gi. fi li ñuy wax Isaaf ak Naila, ñaar yooyu nekkoon ci diggante Safa ak Marwa, doonoon ci seen xërëm yooyu ba tey ñu ko daa jaamu. amoon nañu it ci seen biir ñoo xam ne ci biir Makka ak li ko war judaïsme ci la ñu gënoon a jeng. am ñoo xam ne ci christianisme la ñu gënoon a jeng. am ñoo xam ne ci ñuy wax saabia ci la ñu gënoon a jeng. am ñoo xam ne malaaka yi lañ daa jaamu, am ñoo xam ne jinne yi lañ daa jaamu.
teewut it amoon nañu xeeti xam-xam comme ilmul ansaab bi muy xam wàllu askan ak xam-xamu taarix wala mën a firi gént daan def jëf yoo xam ne it am na ci yooyu ba islam ñëwee daf ko fee jëlee am na ci yooyu ba lislaam ñëwee it daf koo saxal wala daf koo sax ëndaale ndax daa nañu ci am ci seen biir ñoo xam ne daawuñu mooy yàlla daawuñu takk seen doom yu jigéen te loolu alxuraan da koy bañ daawuñu takk seen wayjur wala ñu yor seen wàccuwaayu wayjur xëy na ñu bokk ak seen wayjur ndey ak baay te loolu alxuraan ba mu ñëwee da caa ànd xëy na sax da ko andi lañ jàppe woon ne moo gën a ñaaw it ca jamono jooja mooy takk genn kër nga takk fa ñaar ñu bokk ak ndey ak baay te loolu alxuraan it ba mu ñëwee da koo ŋàññ araamal ko ki nga xam ne dafa dem takk soxnas magam sax nee nañ dañ la daan tuddee at daydan ngir ñaawale la ko daanañu aj màkka daanañu omra daanañu armal daanañu tawaaf daanañu def sax yu bayna safa wal marwa daanañu ko def daan taxawaay yooyu yëpp daan sànni jamra daanañu defit ñetti at yu ne ñu jagleel ca weer woo xam ne dañ cee sangu janaaba te boobu islam ñëwagut kon am ñooñu day mel ne ñooñu ñooy gën a yomba dugal ci lislaam ndax lu baree bari ci ay pas-pasi lislaam saxoon na ci ñoom waaye nag bi lislaam ñëwee yu ci bari daf ko soppi rasan ala aqibin te dinañ ko gën a gis ci sunu